asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daara ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziara ci ajuma ji di leen waxal jumaa mubarak comme niñ koy baaxoo di ànd ak yéen rek ci tegtal yi leen di baaxe te ñu yaakaar ne yu yomba jëfandikoo lay doon te am njariñ tey nag duñu dikk ak yéen ci tegtal boo xam ne day jëm ci xaj na ñi nga xam ne dañuy faral di mocc moo xam mocc loxo la moo xam mocc bopp la moo xam mocc taab la moo xam ak mocc gu mën a doon xam nga ni doomu aadama yi dañoo wuute te tamit wàllu faj comme ni ma ko yàgg waxee rek lu ne da cee mën a xaj lu ne da cee mën a am ndax day am xeeti tawat yoo xam ne day fayu lu mel ni mocc moom it bokk na ci léeg-léeg da ngay nemm ko yow mi nga xam ne da ngay faral di mocc nga moccal nit dara mu am taab nga moccal ko wala bopp nga moccal ko nga dem tëdd guddi googu doo nelaw nga xam ne xañ na la nekkoon ci moom muy wëlbatiku ñëw ci yow wala sax ku am bopp buy metti wala taab wala yu mel noonu nga moccal ko ginnaaw loolu nga nemmeeku sa biir njaboot gu am ay jafe-jafe nga xam ne kon loolu ci boppam day fayu loolu nag lu mel noonu ñaara koy indi benn muy ñàkk laaj weexal te arab moom la tudde al bayaad weexal day fanq lu bare bari beneen biit mooy ñàkk am taxsin maanaam am lu dox sa digg ak moom ba lu yegsi waaw loolu nag lañ leen di indil tey jii ngir baax leen ko beneen biit di ñàkk génne sarax loolu it bokk na ci luy waral moo lay indil gàllankoor bu fekkee yow miy faral di mocc lii ma lay jox boo ko mënee di koy faral di ko jëfandikoo rawatina ci koo xam ne xaj na ñemewoo ko wala tooke loo xam ne ñemewoo ko nga jiital ko sooga mocc te lu yomb lay doon incha allah da ngay tibb da ngay cof tuuti suuf moo xam bu fekkee bopp booy mocc la moo xam taab buñ la indil la moo xam loxo ila axiri boo tibbee tuuti ci suuf rek xam nga ne suuf moom kenn mënul ko dara te tamit ñëpp ci suuf lañuy mujj boo ko defee boo demee bay bëgg a mocc boo ko tibbee teg ko sa biir loxo nga gëm wax ne doxale naa ko sama digg ak yow boo tibbee suuf ci tuuti def sa digg loxo laata ngay mocc rek nga ne doxale naa ko sama digg ak yow nga gëm wax loolu ñetti yoon bu ko defee nga ëf suuf si ne mu dem nga ëf suuf si mu dem bu fekkee taab la mën nga ko ci ëf mu wàcce ci taab bi bu fekkee loxo la it mën nga ko ëf mu wàcce ci loxo bi bu fekkee bopp la it bu la neexee mën nga ko ëf tuuti rek tuuti lay doon mu dem ci bopp bi boo ko defee nga sooga def tàmbulee def say ñaan tàmbulee def say mocc boo ko defee lum indi moom lu mën a yegsi ci yow suuf si moo leen di baare ndax xam nga ne suuf moom dara kenn mënulu ko dara lii nag dafa bokk ci tegtal yi wolof yoo xam ne mag ñi dañ ko daa jëfandikoo lu jëm ci loo xam ne ñu ngi koy mocc te ragal ko wala sax am na ñoo xam ne sax dañ ko daa far di ko maasale rek ndax man nga xeeb dara fekk boobu loolaa lay lor kon yow miy mocc ak yow miy faral di joxe garab na nga xam ne lu ne am na ci ndax nit ñi bokkuñu yam tawat yi it bokkuñu yam am na ci yoo xam ne day fayu ci yow am na ci yoo xam ne day fayu ci sa njaboot am na ci xeetu tooke yoo xam ne dalay dalaat ak ila axiri ak yu mel noonu kon lii nag tegtal bu ci am solo la kon mbokk yi doon leen indiloon tey jii ci àjjuma ji doon leen ko baaxee
mu bokk ci tegtal yi nga xam ne des na ko faral di ko jëfandikoo ngir aar sa bopp ci rawatina yow miy faj ak aar sa njaboot. kon ma lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaam.